El Hadj c'est bon. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara bu baax di leen bëggee di leen ñaanal jàmm ju bëri ci di ko sàkku ci yéen xëy na ku gis lii rek sa xel dina am ci lu bëri lu mu dem waaye liñ ci njëkk rek mooy di leen fàttali ñun ñëpp bis boo xam ni xëy na ñu bëri ñu ngi koy dégg sànq bi léegi mu ngi jàll ci live bi wala lu bëri boog bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal muy le 21 bii nu dëgmal maanaam le 21 juillet bii fële ca Dakar aéroport bu Yoff mosquée inachevé dafa woo sama moroomu sën yëpp ñu ñëw en masse bu kenn des ndax li gën a sabab jotaay boobu mooy yëngu yi nga xam ne xew na ci réew mi fan yi nu nekk bëri na nag waaye bi ci gën a fës mooy mbirum l'homosexualité mooy mbirum góor jigéen te ku nekk xam na ni loolu ñun moom waxuma la ku mën a doon ci àddina waaye xajagul ci bopp sénégalais bu ko defee loolu lañ fa fas yéene taxaw xamal nit ñi ne du am suñu réew tey du fi am ëllëg ndax bu ñu fàttalikoo yéen sama moroomu jeunes yi am na yeneen i ñu nekk ci yeneen i diine yoo xam ni seeni jeune réew ñoo jóg ne lii du am ci réew mi daanaka ku ko fa bëgg a samp da nga leen di rey ñoom doo ko fa samp loolu nag ñun jullit ñi nga xam ne ñooy taalibe yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñoo war a gën a fayit jaayante ci loolu kon maa ngi ciy woo sama moroomu jeune yëpp dimanche ñu jóg en masse daje fa le 21 9h fas yéene bayal yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lu bon li nga xam ne ñu ngi koy bëgg a samp ci réew mi mu bañ fee am beneen bi tam mooy ñun nanu xamaat ñen ñooy ay royuwaay ki nga xam ne moom moo di Wally Seck ak ñi mel ni moom ak ñi koy défendre ci wàllu bu nekk ñooñu duñu ay royuwaay duñu ay repère duñu ay delluwaay ay nit la ñoo xam ni ko sunu sëriñ yi di waxee danoo asaru nit ko asaru nag fan nga koy roy jëmale kon bu ko defee nunu dellu si waat xel yi Wally Seck kenn amul sañ-sañu roy ko ci sol kenn amul sañ-sañu roy ko ci jëf te bu ko defee sama moroomu jeunes yi loolu maa ngi leen koy rappelé bu baax ñu bàyyi xel am na ñoo xam ne ñun ñoo nekk suñu kanam ñu leen di roy nanu roy ñi nga xam ne ñoom ñooy Djily Mbaye nanu roy ñi nga xam ne ñoom ñu doon jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla waxuma la moom waaye ay baayam yi nekk ci woy ak musique tëgg fecc ba léegi sax duñu repère kon bu ñu dox suñu maayeen di ñu gëmloo ni Wally Seck royuwaay la Wally Seck repère la Wally Seck du royuwaay du repère képp koo xam ne yaa ngi koy bëgg a roy dangaa jëfandikoo sam xel rek bu ko defee loolu maa ngi ci yee sama moroomu jeune yëpp ñu sànni ko ca àll ba xam ni ku ko roy yaa ngi moom ëllëg safara ngeen jëm te gis ngeen fan yi yoonu safara bi feeñ na te ku nekk xam ne ni nguur jigéen lu ko gën a bon ci àddina amul gis nga ñi ko daan def di leen suñu borom duma bu ko defee loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax dimanche daal maa ngi woote waat le 21 juillet ñu daje mosquée inachevé naqarlu fa li nga xam ne borom bi bañ na ko ak yu bon yi ñuy def ci réew mi yëpp te ñu bëri ci ñu koy jëmmal di ay musiciens ñii di ay fecckat ñii di ay waykat rawatina nag ku mel ni Wally Seck nga xam ni moom pion ya ci waa formation yi pour ñu mën koy jël di ko samp mu leen di doxalal seen i mbir yii mu koy sol yii mu koy jëf yii mu koy wax te loolu kon ñun suñu jullit ñi waruñu kaa nangoo topp ci loolu noonu bu ko defee noonu ñëw bayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen ci woo yéen ñëpp dimanche le 21 juillet mosquée inachevé insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu rafet na ko yéen a ko déggandoo kii mooy oustaz Abdallah Fall oustaz la borom daara la jàngalekatu alquran la macha allah ku nekk ci formation ay ndaw la ay xale kii référence la kii héros la ñu mel nii ñoo si ay modèle waaye pas ñu asaru ñi nga xam ne fecc wëy yàq valeurs yi di promouvoir góor jigéen di promouvoir caay-caay ñun ñooñu mënu leen jàppee ay valeur nawuñu leen soppuñu leen bugguñu suñuy doom nuru leen donc alhamdulilah rabbil alamin waaw man maa ngi gis léegi nag ñoom aaroona waa daayira bi yéen a ngi may wax naan imaam yi dañoo dem seeti ji dañoo dem kër coon pour baalu àq n'est-ce pas imaam Diène nga wax information bi amaguma ko su ma paree léegi si live bi incha allah dinaa woote pour am ci ay parce que man maa ngi nii Touba di jóg pour dem dañoo am rendez-vous ak benn xalif su fekkee naa defal live bi incha allah mais di leen wax ak leen bu leen am xaaj ak seen imaam yi association imaam yi dafa am fraction dafa am ñaari association daa am association bi nga xam ne imaam Ahmad Dame Ndiaye moo ko jiitu ñooñu ay imaam dëgg lañu ak beneen mbootaay bi nga xam ne nag bëri na ay mbaam maanaam ay imbaam laa leen woowee man ndax diine ñoru leen yàlla ñoru leen ñu ngi daw ci ginnaaw xaalis ay pas tëggkatu tama sax laa fa gën a gis si nga xam ne ñu ngi sol seen i koppati mel ni ay imam wax dëgg yàlla jàppee mooy ay imam du daw di baalu àq du daw di topp ji ku mel ni Thione Seck en direct sur Leral Baara naa ko xool léegi Baara Diouf jazakumullah xeer Thione Seck li ma xool ci moom démb ak barki démb laay waxaat tey encore ci moom dama ne Thione Seck du référence balaa may dee dafay wëy lu baax ak dafay nu mu sax dafay conseiller waateeg conseil yàlla jox ñu ay conseil te suñu kilifa diine yi dañ ñu ci ñu conseiller n'est-ce pas
donc dañ ñu duñu conseil ñun conseil xaaruñu ko si ay woykatu mbalax wax dëgg yàlla donc conseil ñu ngi koy xaar suñu kilifa diine ñu ngi jóge léegi sëñ Muntaxa mu am taxawaay bu am solo bi nga xam ne dinañ si ñëw incha allah nañ si ñëw après naan si andi lay leeral en tout cas jàppale ni daal ñun Imam Kanté ñu ngi ci ginnaawam dañoo wax te di dëggal ne ma ne Wally Seck waxuma lobby ak dama ne Wally Seck góor jigéen la man loolu laa wax ne nag maa ngi xaar sama citation direct yem ma ci Wally Seck dama ne Thione Seck papam xaalisu caga yi ak góor jigéen yi la doon jël Kilimanjaro n'est-ce pas Kilimanjaro mooy tëggukaayu Thione Seck balaa muy am pencoo xaw ma penc bi Kilimanjaro dañ ko bind sax ci ay journaux français mooy milieu bi nga xam ne fa la góor jigéen yi gën a doon tase ak caga yu mag yi donc buñ ñu jéem a dugal suñu xel yi ay waxi dof n'est-ce pas waxi dof yooyu mun ñu koo dégg donc kii di Thione kon ñun dafa dul référence sax su ñun moom dossier ay milliards yu mu am sax si faux bi wax dëgg yàlla waroon na ko may sax n'est-ce pas mu noppi sincèrement foofu bërëbu naanukaay la mandikat yaa fa doon nekk ak caga yi ak homosexuels yi ñooñu ñoo ñëw soirée di ko may xaalis mu koy jël di ko lekk di ko dundal njabootam kon ñun wax dëgg yàlla Thione Seck jàppee ñu ko référence dama ne suñu référence u dëkk yi ñoom Umar Foutiyou Tall la ñoom Seydil Hadji Malick la ñoom Cheikh Ahmadou Bamba la ñoom Cheikh Ibrahima Niass la ñoom Baye Limamou Laye la ñoom Mame Bou Kounta Ndiassane la ñoom Amary Ndar Seck Thiénaba ma ne ñun ñii ñooy suñu ay référence ñii la ñu naw ñii la ñu bëgg nuru ñii la ñuy ñaan yàlla suñu ay doom mel ni ñoom wax dëgg yàlla waaye ay Kili ak Sahel ku fay dem di fa tëgg sa liggéey nekk jaxase góor ak jigéen mooy loo leen yàlla fàttali leen ay waxtu yàlla dama ne kooku doo suñu référence amal ay milliards nag bu la neexee ñun xaalis du suñu référence n'est-ce pas du suñu référence donc dinaa ñëwaat léegi par rapport à une lecture conférence de presse boobu xaw ma nu mu demee moo tax bëgguma wax tam lu ma xamul alxuraan daf ñu ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm n'est-ce pas bul topp li nga xam ne amoo ci xam-xam mënu ma ko àtte waaye xam naa ne daal y a 2 associations d'imams fii au Sénégal benn bi ay corrompus ñoo fa nekk yoo xam ne gis nañu fee imam yi xam ne ñoo demoon Israël ci invitation ambassadeur Israël dem di saafuwante ak ay yahut yoo xam ne ñu ngi noot suñu mbokk juuti di dóor palestiniens yi di leen kidnappé di leen teree dugg ci masjidil haram ci masjidil aqsa n'est-ce pas di leen privé ndox di rey seeni ay doom dama ne kooku julit laa warul dem di lëngoo ak di am rapport ak ay yahut bi nga xam ne sa noonu l'islam lañu donc dañ def attention entre ñii imam ak les imams ndax il y en a beaucoup chez nous n'est-ce pas yàlla ñu yàlla defal tawféex nag defal ñu yiw man maa ngi dem léegi noo kon xaama daw léegi kon dem xooli live fu ñoom imam yi incha allah donc à tout à l'heure incha allah maa ngi defaat live léegi dans 30 minutes incha allah